بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla ci yërmandeem ak baaxam yombalal nañu ko. ñu ci jàngat nag téere gu am solo muy kitaabu tawxiid, mooy téere woo xamante ni dañ ko taalif ngir jàngal ci nit ñi wéetal gi ñu war a wéetal, kennal gi ñu war a kennal yàlla subhaana ci bépp xeetu jaamu, moo xam jaamu yoo xamante ni xol wee koy taxawee, wala jaamu yoo xamante ni làmmiñ bi moo koy taxawee, wala jaamu bi nga xamante ni cëri ñoo koy taxawee. yooyu yëpp nag dañu waral jegleel la borom bi subhaana. téere wi nag di la jàngal loole, di la jàngal daal yoonu mucc ayib ci jaamu yàlla, waaye mu dut baaraamam ci mbir yi nga xamante ni dafa yàq boobee jaamu, neenal ko, wala it bu ko neenalul dina néewal kattanam. loole nag am solo lool, ndaxte man ak yow ak mbooleem mbindaafo ni li tax yàlla binduñu mooy ngir mbir mu ni men. kon bu ñu amee téere buy jàngale lu ni men, war nañ ko yittewoo. yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ñu jël ci aslëf. ba tey nag bu soobee borom bi subhaana ñuy tàmbali bunt bu bees boo xamante ni nag am na solo lool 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 lool, ndax li mu wundu ci ay njàngale ak ay njëriñ yuy dellu war rek ci buntu bu mag wile, muy buntu jaamu yàlla, wéetal jaamu gi, waaye woo nag mboolem mbindaafoo ni ci lu ni men. ñu ñaan yàlla kàddu gi nar a jug fii yëpp mu nekk ngir borom bi subhaana, waaye it mu tegu ci lay wóor. hada wa tafadal ya walad. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi almutafarridi biluluhiyya wassalatu wassalamu ala khayri man qama bidda'wati ila alwahdaniya wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bihadihi ila yawmi alqiyamah. rahmatullahi ala sayyidina wa ala alhadirina wassami'in wa ala jami'i mawta almuslimin walmuslimat. amma ba'd. qala الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. mbokk jullit wi, fii borom téere bi rahimahullah, yal na ko yàlla yaram, dafa ubbi aw bunt mu tuddee ko baab. lii de aw buntu la, addu'a ila shahadati an la ilaha illa allah. mu ne buntu la woo xamante ni dalay leeral ni woote gi ñu war a woote jëme ci baatu seede gu mag googe muy la ilaha illa allah. buntu wi nag mbokk jullit wi buntu bu mag la, ndax comme ni ñu ko xamee doomu aadama, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, doomu aadama madani bi taba, mooy ni doomu aadama moom il faut rek mu dund ak ay moromam, il faut mu dund ak yeneen nit, munul weet moom dong sori nit ñi, il faut mu dund ak ñoom. te dund ak nit ñi nag dafa wundu ay mbir, wala boog wundu na ñaari mbir yu am solo. ba ca jiitu, wundu na ni nit kookee di dund ak nit ñi war na defaru moom ba baax, ba mën a dund ak nit ñi dund koo xamante ni day mucc ayib, muy benn. ñaareel wi le war na it xar tànk tubayam ngir ñooñoo muy dundal ñu jéem a baax ñoom it, muy lan as-salaah fi nafsihi wa islaahi gayrihi. jéem a baax moom ci jëmm boppam, waaye nag jéem a def lu mu man ba ñi muy dundal ñooñoo ñu baax.
bu ñu xoolee nag téere wi ni ko borom ki ko taalif ni mu ko tëggee ci buntu yi jiitu woon duudoon na baaraam mbir mi jiitu mooy yow ni nga waree jéem a góorgóorlu ba baax looloo tax mu waxoon la ni tawxiid ci buntu bu jiitu bi war gi mu war toftale ci ngëneelu tawxiid waxati lu ni mel waxaat tamit ni jëmbal gi nga war a jëmbal tawxiid ñetti buntu yooyu yëpp day dellu ci lan nit ki daal war nga jéem a baax muy benn ci buntu wi nag muy ñaareel wi le tey duut baaraam beneen wàllu gi muy lan war nga góorgóorlu ba nit ñi tamit jéem a baax moo tax nga war a woote jëmee ci tawxiid mbokku julit ñi lii di woote nag muy daawa woote ci tawxiid woote jëmee ci tawxiid moytuloo nit ñi bépp xeetu bokkaale boo xamante ni day wuteeg tawxiid wala boog lépp loo xamante ni day wàññi kattanu tawxiid loole mbokk jullit bi nañu xam ni mooy yoonu yonante yi mooy yonante yàlla yónni woon tàmbali ci nuux ba ka ci mujj di muhammad ibn abdillahi salawatu rabbi wa salaamu aley ñooñu ñëpp ci loole la ñu nekkoon mooy lan woo seeni xeet ci lan ci tawxiid loolu romboon nañu junjoon ko ba ñuy firi laaya joojo borom bi waxoon wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu taaxuut yàlla mu ne maa ngi giñ ni wàccee nañu ci bépp mbooloo bépp xeet bépp askan yónni nañu ci ñoom aw ndaw ngir lan an i'budullah ngir mu wax nit ñi woo nit ñi ci lan ci ñu jaamu yàlla moom kott walis keneen wajtanibu taaxuut waaye ñu sori it lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala kon boog mbokku jullit wi dafay war ci ki nga xamante ni mu ngi woote jëme ci lislaam woote jëme ci lislaam dafay war ci ku ni men daawam boobee mooy wooteem boobee mu daaj ko nag ci lan ci tawxiid mu tabax ko ci lan ci woote ci tawxiid mu bañ nag tawxiid nekk loo xamante ni benn yoon la koy woote fàtte ko déedéet waaye saa su ne rek muy bamtu di woo nit ñi ci lan ci tawxiid surtout nag mbokku jullit wi bu ñu dundee ba jamono gu mel ni jamono gu ñuy dund muy jamono joo xamante ni aduna lëndëm na crise aduna lëndëm na crise ba lii di bokkaale wesaaroo lool lii di weddi yàlla wesaare lool dem na ba nit ñi ñenn ñu bare manga gëm ni yàlla sa amul mooy lu arabi tuddee ilhaad kon boog loole yëpp war nañu gën a xertal ci ñu woote ci tawxiid yokku ci ni am na nit ñu bare manga jëm ci lan di woo di ñaan seeni soxla di diis seeni soxla di joytu li ñu ragal di ko joytu ñan ñi nga xamante ni faatu nañu ba ñu suul leen naam di ko joytu ñan di ko joytu jinne yi di jaamu jinne yi di ko joytu ñan ñi ñu tuddee wàlliwu jël ay mbir yu bare ci wala boog ay wàlli yu bare ci li ñu waroon jox borom bi subhaana moom kot jox ko ñooñu ñu tuddee wàlliwu naam nit ñi ñu ngi rendil keneen ku nekkul yàlla boo xoolee YouTube télé yeeg rajo yeeg yu bare ñu ngi dalal ñoo xamante ni ñu ngi woo nit ñi ci lu amul benn sikki sàkka benn werante woo nit ñi ci lan ci njabar ci ngisaane ci wax loo xamante ni ñëwagul nga koy wax naan di nangam ak sangam mooy xew bis sangam ak nangam nit ñi demati ba seen xol yi ñu lënkale ko keneen wala ñeneen ñoo xamante ni yàlla xam na ni mënaluñu seen bopp lu njariñ mënuñu seen bopp lor asamal ak ñu koy mënal keneen ci ñoo xamante ni jàpp nañu ñi ay sëriñu tarixa lañu ak yeneen yoo xamante ni mu ngi xew dem nañu ba dëkk ku mel ni suñu dëkk boobee ay nit jug ne ñun de dañoo war a dellu ci diine ceddo gi suñu maam yi nekkoon ndaxte de comme tubaab yi indil nañu beneen diine arabe yi dañoo indil beneen diine nañu dellu ci lu ñu moomoon lu maam yi moomoon muy diine ceddo
ay nit yoo xamante ni yore lijaasa yu mag a mag di jàngale ci université yi nekk ci rajo yi ñi nekk bitim réew di woote lu ni men kon boog yii yëpp mbokk jullit ñi war na ma xertal la xertal mboolem jullit woo xamante ni sidi du fiir ci lislaam mu ngi nokki ci biir xol wi ñu woote nag jëme ci tawxiid ñu woo nit ñi jëme ci tawxiid kon boog tey jii la ñu war a gën a yittewoo man ak yow ak keneen gën a yittewoo lii di tawxiid lii di jàng ko lii di jàngale ko lii di saxal ko nag loolee yëpp ñu teg ko nag ci xam-xam goo xamante ni bu leer ni bëccëg naam ginnaaw loolee nag borom téere bi rotal ay mbir muy ay aaya ak xadiis yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yoo xamante ni li ñu wundu li ñu ëmb mooy jàngal julit wi ni woote gi mu war a woote jëme ci yàlla woote jëme ci tawxiid teg ko nag ci ay ndëslaay yoo xamante ni yu mucc ayib naam tafaddal ya walad wa qawlullahi taala qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fii nag mu njëkk a rotal benn laaye bu nekk sootu Yuusuf te mu jantal ga yàlla di wax ak yonantaam gi muy Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne ko qul waxal yow yonant wi leeralal nit ñi waxal nga leeral leen haadihi sabili lii de mooy samab yoon lii mooy samab yoon loolee mu ne lii mooy samab yoon lu muy wundu mooy ni yoon wi leer na ba ñu mën ko joxoñ nekkul loo xamante ni dañ koy nit naan fu mu nekk ak naan la gisuma ko nee na haadihi sabili kon boog yoon bi leer na nañ kenn mënul di taafanto gisuma yoon wi leeral nañ ko ba mu leer nañ ba mën ko joxoñ ne haadihi sabili kon boog li fi des rek mooy góorgóorlu aw ca yoon wa waaye santuñu la nga naan da ngay niit wala woog santuñu la nga ne da ngay xàll beneen yoon wi leer na haadihi sabili leer na nañ ni bëccëg bañ mën ko joxoñ mooy ni lii mooy sama yoon lan mooy yoon woowee ñu mel ni dañ ne ko wax ñu lan mooy yoon wi naam yoon wi leer mooy lan ku ko bëgg a xam nan la koy xamee lan mooy mandargaam mu ne ad'u ila allahi mooy ni damay woote jëme ci lan ci jaamu yàlla moom kottu walis keneen ad'u ila allahi ay ad'u ila ibadati llahi wahdahu duna ma siwa mooy ni damay woote jëme ci lan ci jaamu yàlla ci ñu jaamu yàlla moom kottu walis leneen loolee nag mbokk jullit wi lu muy tekki moo ni kon bokk lu muy tekki mooy yoonu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy woote jëme ci tawxiid woote jëme ci yàlla te loolee nag yàlla wax na ko ci ay barab yu bare déglul borom di wax ud'u ila sabili rabbik wooteel jëme ca yoonu borom bi sa yoonu borom kon boog loolee lu cay dégg kon boog bépp daawa bépp woote bu jug taxaw sampu ne moom li ko tax a jug li ko yitteel naam li ko tax a jug mooy lan woo nit ñi ci lislaam bépp woote wu ni men te boo ko settantalee xool ko da ngay fekk ni yittewuñu benn yoon woo nit ñi ci tawxiid yittewuñu ne nañu mbooloo gi bari nañu am nañu doole am nañu taalibe am nañu ñu ca topp association la tarixa la moo xam mbooloo la daal bu jug ne moom li muy def mooy lan yitteem mooy lan woo nit ñi ci lislaam te boo ko settantalee xool li muy def ay doxalinam doo fekk mu yittewoo tawxiid xamal ni woote woowee sampu woote bu wuteeg yoonu yonant bi la salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ndax nag yonant bi yàlla moo ko wax subhaana qul haadihi sabili ad'u ila allah wax leen ni man sama yoon mooy lan woote ci ñu jaamu yàlla moom kott walis keneen kon boog mbooloo gu jug ne moom lislaam moo ko tax a jug te teewul loolee yonant bi yàlla ne ko muy yoonam kon nañu xam ne woote googee mbooloo googee tarixa boobee association boobee tuddee ko nu la neex wuteeg nag yoonu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waaye nag mbokku jullit mi yow mi woote bàyyil xel li yàlla wax fii dafa ne ad'u ila allah wax leen ni damay woote jëme ci yàlla loole junjub la waaye leeral la ni kii woote war na ànd ak li ñu tuddee ixlaas lu ñu tuddee lan sellal naam mooy ni yow mi woote gi ngay woote warul lenn waru la ci xiir
duuti place palto ñu ne diw mooy diw wala am ci tur wala am ci nangam ak sangam ci ñi nga xamante ni ñi seen bakkan tilim yooyu la ñuy watatu jëm déedéet yow li la tax a jug moo war a nekk lan sellal diine gi sellal sa yéene ngir yàlla lenn rek moo la war a tax a jug li takuna kalimatullahi hiya al ulya mooy kaddu yàlla kaddu tawxid kaddu l'islam naam daa di féete kaw beneen kaddu déglul lu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ci xadis bu wér peng mu xadis abu umama albahili dafa wax ni jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn nit de dafa ñëw gis yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi fa qaal araayta rajulan gaza yaltamisu al ajr wa dhikr ma lahu mu ne yonent bi wax ma lan mooy mbiru nit koo xamante ni dafa meebu jug dem nag ci xare mooy xare l'islam mooy li waa l'islam di jaamarloog kéeféer yi mu jug moom meebu jeetaru dem nag bokk ci l'armée bi di xeex waaye li tax mu ne yaltamisul ajr li mu bëgg rek mooy al ajr wa dhikr mooy li muy jël poñet gi muy jël ca guerre googee manga gi ñuy jël ci yéeféer yi looloo tax mu jug ak lan ngir nit ñi mu am ci tur ngir nit ñi ne waaw góor kon ki nga xamante ni mu ngi jàngale mu ngi woote mu ngi bind naam mu ngi def yu ni mel waaye li mu ci tax a jug li ko tax a jug mooy am ci tur ñu ne kii de mooy borom xam-xam sangam kii mooy ku dëgër fit ki moo am xam-xam kii mooy nangam ak sangam yaltamisul ajr wa dhikr maa lahu kookee lan mooy payooram mu laaj lu ni mel yonent bi fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam la shay'a lahu kookee amul tus li mooy waxu yonent bi kookee amul tus ki nga xamante ni mu ngi def benn ci jaamu yàlla yi waaye li ko tax a jug poñetu àdduna moo tax mu jug wala tur ci àdduna moo tax kookee na xam moo xam woote ci yoonu yàlla la moo xam jàngale la moo xam jihaad la moo xam loo mënti def loo mënti tudd naam yonent bi nee na laa shay'a lahu kookee amul tus ci loolee naam fa aada 3 marrat waa ji bamtuwaat laaj bi ñetti yoon ne yonent bi waaw lan la ñuy wax ci koo xamante ni jug na meebu geetaru dem ci jihaad dem ci xare ngir lan ngir yaltamisul ajr wa dhikr maa lahu lu muy ut rek mooy poñetu àdduna koo xam manga gi ñuy jël ci yéeféeri ak aw ci tur looloo tax mu jug yonent bi mu ne yaqulu lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la shay'a lahu saa su waxee loole rek yonent bi ne ko la shay'a lahu kooke amul tus thumma qaal inna allaha la yaqbalu min al'amali illa ma kaana lahu xaalisan wabtughiya bihi wajhuhu naam axrajahu an-Nasaa'i naam mu ne yonent bi nag yamul ca loole sof ci wax ji ne ko xoolal ca dëgg-dëgg yàlla de du nangu ci jëf inna allaha la yaqbalu min al-amal yàlla du nangu ci jëf yi illa ma kaana lahu xaalisan lu dul loo xamante ni dañ ko jagle moom dong moom borom bi subhaana wabtughiya bihi wajhu loo xamante ni payooram lañ ciy utuñu ci tur kon boog ila allahi ad'u ila allah mooy ni damay woote jëme ci yàlla utuma ci tur place wala tiitar wala laqab wala nangam ak sangam utuma ci place déedéet damay ciy ut lan yàlla laa ci ut lan laa ci ut mooy nit ñi dellu nekk jaamu yàlla naam te nag moo tax kenn ci magub lislaam yi wala ci kanfore lislaam yi ku ñuy dàkkantalee Ibnul Qayyim waxoon ci buntu wi lu am solo ci téereem boobee ñu tuddee kitaabu ruux wax ju am solo boo xamante ni man ak yow ñu jóg ne de dañuy woote ci lislaam dañuy woote ci tawhid dañuy woote ci sunna war nañ ko saa su ne ñu bàyyi ko xel wala leneen dina dugg suñu xol yi ñu yàqu nag moo xam lu ñu mënti def tabax nañu école tabax nañu jàkk wax nañu bind nañuy téere def nañuy ay njàngale yu bare bu ñu amul lii dara laa wax duñ ko ci am la shay comme nu yonent bi waxoon Ibn al-Qayyim dafa waxoon démb balaa tey wal milaak aw wa milaaku dhalika kullihi al ixlaasu wa sidq mbir mi yëpp ci lan la rënku ci lan la daaju lan mooy mbir mi daal mu ne al ixlaas mooy sellal ut ci li ngay wax li ngay woote jëme ci yàlla li ngay wax li ngay jëf naam
loolee yëpp mu nekk ixlaas mooy ñu jagleel yàlla wa sidq nga ànd ak ci dëggu nag allahu akbar mu ne fala yataab alsaadiq almuxlis naam mu ne ki nga xamante ni dafa dëggu ki nga xamante ni dafay sellal kooku du mës a sonn naam du mës a sonn faqad uqiima ala sirat almustaqim li tax du sonn mu ne ndaxte yàlla teg na ko ci sirat almustaqim ndax yàlla teg na ko ci yoon bu jub bi fa yusaaru bihi wa huwa raqid mu ne kooke buy nelaw sax yàlla mu ngi koy jël di ko muy dox di dem buy nelaw tëdd di nelaw mu ngi dem moom di dox di dem ndax lan ndax dëggu gi mu àndal ndax lan ixlaas gi mu àndal sellal gi mu àndal moo tax yàlla di ko gindi ko teg ko ci yoon bi mu ngi daw même buy nelaw mu ngi daw ci yoon woowee mu ne kooku nag du sonn mu ne fala yataab no alsaadiq faqad uqima ala sirat almustaqim fa yusaaru bihi wa huwa raqidun wala yataab man xurima alsidq wal ixlaas mu ne waaye it ki nga xamante ni ñàkk na alsidq mooy dëggu ñàkk na al ixlaas li di ixlaas sellal li muy def waaw góor la ci ut tur la ci ut poñeto àdduna la ci ut place la ci ut leneen la ci ut du yàlla mu ne kooku bu mu sonal boppam faqad qutiat lahu at-tariq kooke na xam ne yoonam dog nañ ko mooy yoonam dog nañ ko du yegg ci yàlla a'udhu billahi min dhalik naam faqad qutiat alayhi at-tariq wastawhathu ash-shayatin mu ne shaytan fi l-ardi hayran mu ne shaytaan yi réeral nañ ko mu nekk koo xamante ni dafay déngi ci kaw suuf fa in shaa falyamal wa in shaa falyatruk fala yaziduhu amaluhu min allahi illa bu'dan mu ne bu ko soobee na jëf bu ko soobee na bàyyi jëfam kookee jëfum gi muy jëf du ko yokk ci yàlla lu dul yàlla soreel ko boppam moom subhaana kon boog ad'u ila allahi mbokk julit wi liñ ciy jàng mooy boo jógee di woote na nga woote ngir yàlla subhaana bul woote ngir sa bopp bul woote ngir sa tarixa bul woote ngir sa jamaa sa association bul woote ngir poñeto adduna bul woote ngir tur bul woote ngir lenn wooteel ngir nit ñi nekk jaamu yàlla moom kott walis keneen wala leneen loolu la war yàlla yamul foofee mu ne yonent bi qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin waaye woote googee nag man ko teg ci basira mbokk julit wi mooy lan mooy xam-xam mu ni woote bi man ko teg ci xam-xam man ko teg ci al yaqin mooy lan man ko teg ci kóolite wóot nekkuma kuy sikki sàkk ci li may woote man ko teg ci sabaat man ko teg ci sax tey duma la wax lii ëllëg ma nekk ca leneen déedéet lii mooy basira kon mbokk woote gi dafa war a tegu ci basira comme ni ma la ko waxee mooy xam-xam waaye xam-xam googee yàlla wax ni woote gi ci la war a daaju xam-xam boobee dafa am ñetti mbir jàppal benn bi mooy lan al ilm bi ma yad'u ilayhi mooy da nga war a xam li ngay woo nit ñi mooy lan xam ko mooy lan xam ay layam lay yi mooy lan moo ko layal ci alquran lan moo ko layal ci sunna yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da nga war a xam lan mooy atteem fu ñu koy tibbee ci alquran ci sunna kon moo ci njëkk moo ci jiitu ad'u ila allah ala basiratin damay woote jëmee ci yàlla teg ko ci xam li may woo mooy li may woo nit ñi lan mooy ay layam lan mooy atteem muy benn ñaareel bi al ilm bi kayfiyati ad daawa da nga war a woo nit ñi ca yàlla waaye woo jooyu nga lal ko ci lan xam nan la ñuy wootee ndaxte nag li di ëttu islam woote ci dafa am yoon l'islam dafa la indil diine goo xamante ni dafa mat sëkk naam nga xam nan la yonent bi doon woote nga woo nit ñi ca loole nga xam yoon gi nga xamante ni daawa woote gi ca la war a nga wale foofee sa woote mbokk jullit yi lii nag bu ko nit ki xamee ni ndekete yoo bu may wootee dama war a woote ca nan ci anam gi nga xamante ni mooy bi l'islam jàngale ci anam gi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ca la nekkoon mook ay sahabaam loolee nit ki bu ko xamee ni loolee moo war a am nga xool ñi jóg di woote mu xam ay tarixa lañu moo xam ay jamaat lañu mooy ay association ñu bare ca ñoom nga gis ñu dugg ci politique bi naam ñu dugg ci langa politique bi
dugg ñee fara daal di sampa seeni parti politique naam ñii daal di dugg ci parti politique yoo xamante ni sori nañu l'islam li leen ci dogal nee na ñooy dañoo bëgg a changer mbir yi dañoo bëgg a doxal mbir yi ni mu demee du noonu naam loolee nag ànd ak ni parti yooyu ñu dugg parti yooyu ñuy tàcc parti yooyu boo leen xoolee seen doxalin rënkuñu ko ci lan ci woon nit ñi ci tawxiid seeni doxalin da ngay gis bëgg ak bañ ngir yàlla du loolee moo tax naam moo tax nga fekk koo xamante ni nekkul waa l'islam gëmul l'islam parti yooyu ñu daal di koy jël dugal ko ci biir jox ko sax benn poste bu mag a mag a mag parti yooyu nga xamante ni benn yoon seen i teew nekkul ni delloo nit ñi ci alquran ak sunna attewu alquran ak sunna kon yow mi ne am nga mbooloo buy wote ci l'islam loo bokk ak ñoom lan nga bokk ak ñoom waaye nag ñoom ni ñuy doxee rek mooy algaayatu barrirul wasila mooy ni daal lu tubaab yi wax xama la fin justifie les moyens mooy ni bu nekkee ni li may ut lu baax la bu ma xool nan laa ci yeggee lu ma ci yeggee baax na déedéet l'islam dafa am yoonam qul hadihi sabili l'islam dafa am yoonam mbokk julit ñi basira boobee mooy xam-xam googee nga xamante ni woote gi ci lañ ko war a rënk ci lañ ko war a daaj wax nañ la dafa ëmb nga xam li ngay woo nit ñi nga xam nan lañ ciy woote ñetteel wi mooy lan nga xam nag ñi ngay woo ñooy ñan naam nga xam ñi ngay woo ñooy ñan ndax xam ñi ngay woo dina la dimbali ba nga xam ban feebar moo leen dal waaye dina la dimbali ba nga xam nan la ñuy saafare boobee feebar naam nan la ñuy saafare boobee feebar déglul yàlla subhaana di yónni Muusa ak Haarun di leen yónni ci kan Firawna est-ce que da leen yónni rek noonu ne leen dem leen déedéet da leen jàngal xamal leen ci kookee ñuy jëm nan la men lan mooy jàngoroom yàlla ne leen idhaba ila firawn dem leen yéen ñaar ñi dem leen ca firawn innahu taga ndaxte nag moom dafa woppal naam ñu xam ne kon de kii ku koy woo da ngay woo nan nga war a aw nan nga war a def danga koy woowee ci anam bu ñu war a woowee ki ëppal ba beew jàppee boppam mooy lépp kookee noonu lañ ko war a woowee moo tax yàlla wax leen fa quulaa lahu qawlan layyinan comme que beew na boo leen wax ak moom wax leen ak moom wax joo xamante ni gu nooy la naam dina ñëw ci kalam yonent bi di feddali loole di feddali ni kuy jëm ci nit ay nit di leen woo war nga xam nit ñooño ni ñu toogee ci xam-xam ci ay jukko ci ay aada wax joo xamante ni nan la ñu war a wax ak ñoom ak yu ni men dina ñëw ci kalam ci xadiisu ibn abbas ba yonent bi di yónni muaz radiyallahu anhu di ko yónni yaman kon mbokk julit wi kii woote war nga xam ñi ngay woo ñooy ñan société bi nga nekk ñooy ñan ñoo fa am nomba tànka ñan lañ fa rus nangam ak sangam doo ñëw rek di wax da ngay jàngat dëkk wi le naam da ngay jàngat dëkk wi naam yàlla yamul foofe mu ne yonent bi qul hadihi sabili adu ila allah ala basiratin ana wa man ittabaani man ak ñi ma topp wax joojo nag borom bi subhaana wax fii ana wa man ittabaani man ak ñi ma topp loole borom xam-xam yi werante nañu ci niñ koy déggee ñeen na ci ñoom ne ana wa man ittabaani man ak ñi may topp loole lu ci yàlla nam mooy ni man damay woote jëme ci yàlla teg ko nag ci xam-xam gu leer nañ teg ko ci kóolute gu leer nañ teg ko ci lan bañ a déngi naam man ak ñi ma woo man ak ñi ma topp mooy ni man damay woote jëme ci yàlla teg ko ci xam-xam waaye nag ñi ma topp tamit dañuy woote jëme ci yàlla teg ko ci xam-xam loolee lu muy wund mbokk julit wi mooy ni ndekete yow bokk na ci lii ràññetle ñi topp yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bokk na li leen ràññetle seen mandarga boo leen bëggee xam naam ndaxte nit ñi dañ naan ñëpp dañuy wax yonent bi ñëpp dañuy wax sunna la déedéet yàlla joxe nay mandarga guñ leen mën a xamee naam yàlla jox na ay mandarga guñ leen mën a xamee bokk na ci mandarga yi ñu leen mën a xamee li laaya ji wax ci benn ci firin yi kon bokk bu nekkee ni ne nañu laaya ji li muy wax
mooy ni man yonent bi damay woote jëmee ci tawxiid woote jëmee ci yàlla teg ko ci xam-xam ñi ma topp it noonee la ñuy def dañuy woote jëmee ci yàlla teg ko ci xam-xam loolee lu muy tekki mbokku jullit wi mooy bokk na ci mandarga yu gën a mag yuy ràññetle ñi topp yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ad-daawatu ila tawxiid mooy woote jëmee ci tawxiid teg ko nag ci xam-xam teg ko ci yaqiin naam teg ko ci sax bañ di dengi tey tawxiid ngay woote ëllëg ngay tagg keneen koo xamante ni mu ngi woo nit ñi ci lu teg tawxiid di woo nit ñi ci wahdatul wujud di woo nit ñi ci nangam ak sangam topp leen tarixa sangam di tukki Sénégal ba beneen dëkk di dem ci ay bàmmeel déedéet yow ma daawta annas ila allahi ala basira anta mutadabdib naam ko xamal ni yow woo nit ñi ci tawxiid yow da ngay dengi naam da ngay dengi waaye nag mandarga gu gën a mag ci ñi topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañuy woo nit ñi jëmee ci tawxiid ala ilmin wa yaqinin wa thabatin teg ko ci xam-xam teg ko ci sax teg ko ci am kóoluteg yaqin goo xamante ni adduna bu doon asamaan bu doon xappeeku di wadd ci suuf duñu dañ ca loolee naam kon boog lii boo ko xamee nga xool ñiy wax ci mbedd mi ñi wax ci télé yi ñi wax ci rajo yi ñi wax ci YouTube nga fekk ñu bare tawxiid googee moom duñ ci wax dara naam fële lañ ko teg ñu ngi ci leneen ci politique bi ci nangam ak sangam di wax nga gis ñeneen ñoo xamante ni bu ñu waxee ci tawxiid wax joo xamante ni wax ju ñu boyal la rek ñu dem déedéet li war te yow muy woote tawxiid mooy nga jël laaya yi jël xadiis yi wax ci tawxiid nga faram-fàcc ko ba mu leer waaye bu yem ca loole nga wàccee ko nag ci dundu nit ñi wax leen ni aaya bii day wax li ngeen di def ca barab sangam nangam ak sangam loolee la laaya ji di wax naam bul wax tawxiid mel ni tawxiid wala shirk mooy ñi fi nekkoon di ci jamono yonant bi wala jamono luut wala jamono nuux di jaami xërëm bàyyi ñi dem ci bàmmeeli di wax di fa jaamu bàyyi ñi dem ci xambay di fa jaamu bàyyi ñi dem ci sëriñ si di leen jaamu naam nax lan ragal nga wax loolee nit ñi daw la wala nit ñi féete la fenn wala nit ñi seen lor daal di dal ca yow xamal ni yàlla mooy wa man kaana allahu maa fala gaaliba lahu képp koo xamante ni mu ngi ànd ak yàlla wala boog yàlla ko ngi moom ci dimbali ko kooke kenn du ko noot walaw kaadat lahu alsamawatu wal ard même bu nekkoon waa asamaan ak suuf ñu ngi ut ay pexe yoo xamante ni pour nasaxay ko wala boog pour dal ci kawam wala boog pour yàqal ko dara lañ ko mënoon lu tus naam kon boog firi bii buñ ko jëlee mooy ni kon boog yonent bi bu ngi woote jëmee ci tawxiid teg ko ci xam-xam ñi ko topp tamit ci loolee la ñu nekk woote jëmee ci tawxiid teg ko ci xam-xam gu leer nañ kon boog loolee lu muy wund mooy man ak yow mi bëgg a woote ci lislaam benn nañu woote ci tawxiid naam ñaar nañ ko teg ci xam-xam te loolee nag mooy nañu jàng mbokku julit bi ñaareel firin bi ñene ci borom xam-xam yi ñu ne ana wa man ittabaani man ak ñi ma topp loolee li muy tekki mooy lan ana wa man ittabaani ala basira mu ni yàlla dafa wax yonent bi qul hadihi sabili ad'u ila allah waxal nit ñi ni lii mooy sama yoon damay woote jëmee ci yàlla mu taxaw foofe commencé nag wax ju bees ne leen nag man nag na ngeen xam ni man gannaaw loole man mii ak ñema topp ñu ngi nekk ci xam-xam gu leer nañ mooy suñu diine ci xam-xam la tegu nekkul ci ay lambatu nekkul ci ay gént nekkul ci ay jeneer nekkul ci ay wax yoo xamante ni tus wéru ci dara wéru ci naxee mbay la naam ñun li ñu nekk lu leer la waaye nag mbokku jullit bi boroom xam-xam yi ba ñu settantelee ñaari wax yi nee nañu aaya bi ñaari wax yooyu yëpp la ëmb mooy ni benn yonante bi day woote jëmee ci salawaatu rabbi wa salaamu alayhi day woote jëmee ci yàlla woote jëmee ci tawxiid woote jëmee ci diine l'islam teg ko ci xam-xam ñi ko toppit dañuy woote jëmee ci yàlla woote jëmee ci l'islam woote jëmee ci tawxiid teg ko ci xam-xam waaye yonante bi ci xam-xam la nekk moom alayhi salaatu wassalaam naam waaye it ñi ko topp seen diine yëpp ci xam-xam lañ ko teg lii mooy laaya ji jiitu kon boog laaya ji jàngal nañu man ak yow ni kon boog dañoo war a woote jëmee ci tawxiid bu ñu bëggee aw ci yoonu yonante bi waaye woote googee jëmee ci tawxiid dafa war a tegu ci xam-xam tegu ci yaqiin mooy teg ko ci kóolute
gu mat sëkk waaye teg ko ci sabaat mooy sax ca loole doo wax tey jii nii ëllëg nga def naa loole doo ko def lii mooy laaya ju jiitu ji ñi ñaan yàlla subhaana lépp lu fi jub ci kaddu yàlla rek tax mu jub uti ngërëm ne yàlla teg rek moo tax mu jub ngir kaddu yàlla féete kaw beneen kaddu rek moo tax mu jub nga diine yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi feeñ ba leer nañ ci bëtu nit ñi rek tax mu jub naam ñi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar jéggal julit ñi seeni bàkkaar yaram suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu ak mboolem julit yi nga xamante ni ñu ngi barsax suñu dëkk woowee di Sénégal yàlla def ko dëkku tawxid dëkku lislaam dëkku sunna yàlla bëril ñooñu alquran ak sunna ñooñu tawxid foofee yàlla def kaddu tawxid féete kaw beneen kaddu foofee ak ci mbooleem dëkku julit ni kaddu sunna tamit dëpp jéetu beneen kaddu bu fay jëp def ko defit lu ni meen ci dëkku mbooleem julit ni hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabib almustafa ونبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني وعلى آله وصحبه ومن دعا إلى دينه إلى يوم القيامة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته